asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Mbegmi TV nga xam ne ñoom ñooy jàllale suñu message yi nga xam ne moo jëm ci faratay jëmm yi. ñuy ñaan rek suñu borom mu àggale leen fépp foo xam ne rek bëgg nañ faa àgg ci barke Seexul Xadim. tey nag ñu indil leen sart yi nga xam ne moom moo aju ci ki nga xam ne mooy day julli. sart yi nag dafa am ñaari xaaj, muy sart yi nga xam ne day tax julli gi wér ak sart yi nga xam ne day tax julli gi war la. waa nga xam ne ñaari façon sart la, yii day tax julli gi wér, yii mu tax julli war la. yi nga xam ne nag mooy tax julli war la yooyu juróom la, ci ni nga xamee ne Seexul Xadim noonu la ko jàngale. yi nga xam ne mooy tax julli war la, bi nga xam ne rek moo ci jiitu mooy li ñuy wax lislaam. maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a julli, kooku faaw rek day dugg ci lislaam. waaw ok. nga xam ne kon koo xam ne ci jeneen diine la nekk rek, wax dëgg kooku moom julli waru ko. waaw kon bokk na ci sart yi nga xam ne mooy tax julli war la, mooy nga dugg ci lislaam. bu ñaareel bi mooy nga mat mukallaf. maanaam nga mat mukallaf, lu mel ne nga am fukki at ak juróom ñett bu dee góor. bu dee jigéen moom mën naa am fukki at ak ñett wala fukki at ak ñaar jàpp ñeent ba juróom rek, waaw daal di mat mukallaf. loolu lépp nag ci kaw màndarga yi nga xam ne moom moo koy wane, ndax mukallaf dafa am ay màndarga yoo xam ne dana buñ ko gisee ci nit ki dana tax ñu man koo confirmer ne mat na mukallaf. waaw kay. bu dee ci góor léegi balaa am fukki at ak juróom-ñett mën naa fekk mu tàmbalee gént di gént daal di comme nit rek bu mësëree li nga xam ne da koy tàmbalee yëg ci boppam, yëg yooyu muy tàmbale nag di ko am. léegi yooyu nit dana ko tàmbalee am te du am fukki at ak juróom-ñett. léegi nag loolu bu ñëwee ku mel noonu dañ koy considérer ci mukallaf yi, day mat mukallaf. loolu lépp nag bu ci jotut ba am fukki at ak juróom-ñett, bu boobaa day mat mukallaf. bu dee jigéen saa su gisee regal la moom itam day daal di mat mukallaf. waaw kay. nga xam ne boobaa julli dalay daal di war. bi ci topp mooy nit ki fu amee xel. kon loolu safaan bi dañ ciy déggee ne ki nga xam ne dafa am wéra di xel, wala ki nga xam ne gone la ay atam àggagut fenn fi amagut xel, ku mel noonu julli waru ko. waaw kay. nga xam ne sart la ci nga am xel di ànd ak sa xel. kon ki nga xam ne dafa wéra di xel moom julli waru ko. bi ci topp nga xam ne mooy ñeenteel bi mooy julli bala laa war day fekk waxtu wi nga xam ne moom la ñuy julli daal di dugg. waaw nga xam ne kon waxtu wi li fekk duggul rek julli waru la. waaw kay. bi nga xam ne nag mooy juróomeel bi te mujj ci sart yi nga xam ne mooy tax julli war la, bi ci mujj mooy
nga jot ci woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw muy loo xam ne nag néewaa na nga gis koo xam ne jamono ji jotu ci. waaw muy woote bi yonent bi kon bala laa jullee war faaw nga jot ci woote bi, faaw nga jot ci. waaw kay nga xam ne message bi agsi na ci yow, yëg nga ne am na ndaw lu ñëw di wooteel suñ borom subhanahu wa taala. waaw kay jamono ji nag néew na lool réew moo xam ne àggu fa. waaw kay loolu yi ci sart yi nga xam ne mooy tax julli war la ci la bokk. kon juróom yooyu mooy sart yi nga xam ne mooy tax julli war la. bu dee yi nga xam ne nag mooy sart yi nga xam ne mooy tax julli gi wér, nga xam ne julli gi wér na. waaw kay yooyu it juróom la. bi ci jiitu mooy ki nga xam ne day julli maanaam mu laab goo xam ne laabug xadas lay doon. laabug xadas nag buñ koy wax mooy laab goo xam ne sam jàpp daa tojoon nga daal di jàpp. laabug toj la daal koo xam ne ni am jàppoom daa toj mu daal di jàppwaat, laab googu noonu la ñuy wax, nga xam ne bokkut ak geneen façon laab gi. waaw kay geneen façon laab gi mooy laabu gi ñuy wax laabu xabas, nga xam ne barab bi nga xam ne fi ngay jullee ak yére yi ngay sol ak yu mel noonu yooyu yëpp rek moom it day daal di laab, day set laab nii. loolu mooy façon laab gi nga xam ne ñaari façon laab ñi ngi noonu yoo xam ne dana tax julli gi wér, danga ko war a laab. ñetteel bi mooy ki nga xam ne day julli pour ak julleem wér, moom it day jublu xibla. waaw kay nga xam ne liy waral julli gi wér moom it jublu xibla ci la bokk. ñeenteel bi mooy maanaam ki nga xam ne day julli day suturaal ay xawraam, suturaal say xawra moom it dana tax sa julli wér. bi nga xam ne nag mooy juróomeel bi te mujj ci mooy bàyyi wax. ki nga xam ne day julli sañ te wax benn façon wax boo xam ne soxlaalut julli gi nga xam ne ci la nekk. waaw kay kon loolu mooy juróomeel bi. kon loolu mooy suñu darsu tey li nga xam ne indi woon nañ ko ngir jàngale ko, muy sart yi nga xam ne mooy tax julli gi wér ak yi nga xam ne mooy tax julli gi war la. waaw kay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw kay jërë ngeen jëf. azada wa